saatir bi mooy lan mooy bant bi ngay teg sa kanam wala chaise wala leneen lu ngay jël teg ko sa kanam pour nit ñi bu ñuy romb mu bañ a yàq sa julli wala mu bañ indi gàllankoor si sa julli waaye wëliyu yàlla yi ñu lay wax ni la xam ne benn fil la bii percé saatir bi mënul contenir lumière boobu noonu nga xam ne mi ngi jóge ci wëliyu yàlla bi di dem ci xajaral aswad ndax saatir bi bu ko tegee leer gi dafay bëtt saatir bi moo xam bant la moo xam chaise wala leneen leer gi da koy bëtt di dem leer gaa ngay dem fan ma ngay dem ci xajaral aswad te leer googu wax nañ ne yonent bi moo ci téye yàlla téye ci moment boobu noonu wëliyu bi nekk en communion wala mu'minuna xaqan bi kiy julli nekk en communion direct ak yàlla subhanahu wa taala moo tax luy teggit bi mooy jullit buy julli kenn warul jaar ci kanamam waaye tamit ki nga xam ne mooy julli dafa war a xool fi nga xam ne foofu bërëb la boo xam ne bëriwul mbooloo mu dem foo xam ne